chers internautes yu Top Info TV Sénégal dal leen jàmm ba tey ci li soxal actualité bi nga xam ne moom moo am fi nga xam ne moom moo di ci Kaolack nangaan ni ki samedi bi la kon ñi génn ñu ngi ak ki nga xam ne kon kenn la ci waaraate kër yi ñu miin ko lool di Oustaz Ndaw ci téléphone bi Oustaz gannaaw bi ñu la nuyoo mbir mi xaw Kaolack ab waa joo xam ne nee nañu ab góor jigéen la ñu daal di koy suul ci armée lu jullit ñi ba noppi kon ndaw ñu daal di koy sulli teg ko ci kaw tali bi taal ko ban gis-gis nga ci am. awma ci gis-gis lu ci lislaam gis laa am. islam li mu gis sharia mooy ku dee di góor jigéen nga xam ni bi muy dund àttewuñu ko mu dem ba dundam jeex yoonu kenn nekkatu néew bi néew bi néew yàlla mu ngi mel ni tey maa yow ñu jote demuñu tribunal ñu ñuy àtte mën nañoo waxtaan juboo waaye buñ xasee dem ci loxoy àttekat bi moom yoonu kenn nekkatu ci àttekat bay àtte yàlla dafa wax ne ku dee bàyyi leen koog man nit buy dund nga cee am wàll waaye bu dee amatoo ca wàll nit ku dee jigéen góor gu ñuy séyee dañ koy sang danañ ko sang danañ ko jullee danañ ko yóbbu ca armée li suul ko fa yoonu kenn nekku ci waaw noonu lañ koy def yoonu kenn nekku ci moo góor gu séyee góor gu am jabar ba pare njaalo góor bu amee jabar njaalo dañ koy rey jigéen bu amee jëkkër njaalo dañ koy rey dañ koy jamat ba mu dee mu góor jigéen a yam àtte buñ leen jamee ba ñu dee ñu sang leen jullee leen yóbbu leen ci armée li suul leen mais kenn lii ñu def affaire soxor la rek soxor rek la ku ci ànd rek da nga ànd ci lu la neex waaye àndoo ci luy dëgg soo demee ci samru daan yi da nga ko fekk wax nañ ne dooro misbaay nee na waman yëmut walam yëtt bu an wisir yi fawit illallahi jami amri yi nit ku dee ci tuubul deful dara nee na bu dee yow sangal julleel dugal ci armeel yow sa yoon nekku ci waaw nga maandu ci parce que yàlla moo xam nit nag buy dund am nga ci cër waaye bu dee amatoo ca dara yàlla yor lépp waaw. mais ñoom am na si ñenn ñi bu ñu ko gisee si vidéo ñoom raison bi ñuy joxe mooy dañu jàpp ni almeer yi ay kilifa ñoom ñoo fa tëdd ay kilifa ñoo fa tëdd ay surtout bàyyi ñoo fa tëdd. waaw ma ne. kilifa ku dee looy doon ci kilifa ku dee amatul loolu armée li bu fa kilifa tëdd itam nee na ni ko fa suul kenn ku ne sa paxu bopp nga yor maanaam mi la saalial li nag si kenn ku ne sa paxu bopp nga yor sa jëfa la fay fekk waaw kenn du la fa fekk sa paxu bopp nga yor sa jëfu bopp nga yor yow rek leen ñu àtt am na ñu fa suul ñoo xam ñu ngi leen di mbugal fii ci ñu fa suul mbugal ñu ne seen yoon nekku ci waaw loolu du wax lii wax ji kay mooy juum nañu nay nangu nit juum nañu juum nañ nay nangu ni juum nañ jël nit taal ko kenn du ko def ku nit bu xasee dee jeex na bàyyee ko yàlla waaye nga jël su ma la tusalu na yow may naa ni naxem yaa nee na boo liggéey naa leen laaj ne ban pouvoir la ñu am ba taal néew boobule ak ban cër la ñu am ba taal néew boobule bàyyi wuñ ko man léegi laa leen laaj dama leen mayoon mooy ba muy dund bu dee na ci loxo yëpp set ñu bàyyi ma sama néew voilà. mais ñenn ñi tam dañuy wax ni yenn soxna yi am nañ ci responsabilité surtout ñu gisee góor boo xamante ni dafay xeesal wala góor boo xam dafay def yëfinu jigéen ñu koy faral di yaatal ci suñu kër yeeg yooyu est-ce que jigéen ñi wala sax ñun sénégalais yi amuñ ci responsabilité. ñëpp ci am responsabilité waaye responsabilité bi dafa wees parce que góor day takk jigéen fekk mu ñuul mu ne ko man ku xeesal laa bëgg xeesalal. waaw loolu dafay am nga takk jigéen muy muur ngeen ne ko dindil muuraay bi nga takk jigéen muy yiw ngeen ne ko yiwadil loolu moo am bu fekkoon ne dañoo dellu ci alxuraan ñu jël jigéen ji yiw may ko góor gu yiw jël góor gu yiw may ko jigéen ji yiw konoon lii lépp du am waaye léegi dañuy may jigéen ku am xaalis kuy liggéey rek waaw boo ñëwee tey loo yiw boo ñëwee looy liggéey ngeen ne dara man daal damay taxalaat ñuy fii koy taxalaat donc mënu ko yore loolu moo te gis nga yi ñu war a àtt dafa bëri ki sàcc dañoo war a dagg loxoom waaye bu dee dootuñu dagg loxoom ki njaalo duñ ko war a dóor bu dee dootuñu ko dóor ki njaalo am jëkkër dañ ko war a rey bu dee dootuñu ko rey kii naan sàngara dañ ko war a dóor juróom-ñetti fukki yar bu xasee dee kenn dootu ko dóor ku xas góor dañ laa dóor juróom-ñetti fukki yar boo xasee dee dootuñu la dóor dañ lay bàyyi yàlla nañuy demee sago di teey ci bañ di dem demee loo xam ne kenn xamu ko waaw